conseiller municipal la rappeurs il faut ñu dugg dans si instance de décision yi je pense que war nañ mën a toll foo xamante dañuy jël benn rappeur def ko ministre de la culture ministre de l'environnement ministre de n'importe quoi parce que rappeurs yi tamit am na ñu bëri ñoo xamante ne jàng nañu n'est-ce pas et donc je pense qu'il est tout à fait normal et légitime que tey ji ñu fi ñu toll nii ñu mun a tamit accéder wala ñu mun a prétendre ne ñun tamit war nañ mën a diriger réew mi amul benn projet pourquoi pas un rappeur président parce que bu nente ne xam-xam la rek bu nente ne jaar-jaar kese je pense que fii on a prouvé que ni exemple bu gën a ndaw mooy fii nii ni mu meloon ak ni mu mel léegi fii c'était juste benn dépotoir d'ordures mais dafa am ay jeunes yu fi nekk yu décidé ne non waruñu xaar nguur gi di ko changer ñun ñoo ko war a changer boo xoolee fii ñoom Sarenzo bi ñuy créer fii moom mooy nekk moo nekk nii sama ginnaaw c'est quelqu'un boo xamante ne idée bi c'était de changer la mentalité nit ñi ni ñuy xoolee waa dëkk bi après ñoom malal ñëw jël affaire bi ba ji pop bi dëkk nekk fii c'est un quartier boo xamante ne li ñuy wax dialogue islamo-chrétien fii la fekk baax boo fi ñëwee ci weeru koor gi da ngay xool day am ay événements yu fii am after ndogu mais presque ñi di togg mbana yeeg yooyu ay chrétiens lañ ay joola ay njaago ñoom ñoo dëkk fii si kon bi ñoom ñooy togg pour jox ko musulmans yi pour ñoom ñu xam nga pour ñu organiser seen événement donc ça veut dire que il y a des choses que les rappeurs ont am nañ ko xam nañ ko nañ ko gën a dëggal rek nañ ko gën a gëm. di remercier aussi tamit Malal moom mi nga xam ne moom ñu may opportunité pour ñu ñëw teew ci waxtaanu démocratie. démocratie Sénégal sooxe na ak doole par rapport à bu njëkk je pense que ni li yokk tax démocratie bi sooxe moom mooy li koy wane bokk les yi nga xamante ne moom mooy les signes yi wane ne démocratie bi sooxe na liberté d'expression wala ingérence de l'exécutif dans le judiciaire am na ay décisions juridiques wala ay décisions yu juge yi di jël wala ay décisions yoo xamante ne pour justice daf koy jël pour neexal exécutif pour neexal président de la République loolu moom mooy dëgg malheureusement c'est ça loolu mooy njëkk a wan ne démocratie bi sooxe na benn am na nit ñoo xamante ne seen expression son maanaam wax benn wax ñu jugé que ni wax bi ñuy wax dafa graaw ñu jël leen tëj leen ci kaso bi amul jugement amul dara ñu jël leen c'est-à-dire que amatul détention préventive c'est-à-dire dañ leen di mel ne ku leen di noot quoi c'est-à-dire que yow bu fekkee da nga ànd ak nguur gi mun nga wax lu la neex ci plateau télé yi mun nga bind lu la neex dara du la ci fekk fii lañ gis benn politicien ku jege président Macky Sall ku ñu jàpp ci ay affaire de faux billets 6 mois la tëdd génn déggoo jugement déggoo dara mi ngi taxawal déggoon naa sax dafa bëggoon bokk ci élection yi ci Guédiawaye donc c'est pour te dire que y a un problème le vrai problème c'est justice bi yoon bi mu jël moo baaxul donc ça c'est l'un des signes majeurs parce que une fois que justice jéng ci réew mais yeneen institution yëpp day am problème et c'est ça en fait suñu taxawaay leen rek lañ mën a def mooy li ñuy def depuis toujours mooy jël suñu micro di ko wax fu nekk bi ñu jàppee nit dof par exemple def nañu ay marche dugg ci dëkk bi wax def nañu son def ko tas ko ci réseaux sociaux yi dem nañ seeti sax ministre de la justice pour wax ak moom tu vois ce que je veux dire c'est parce que loolu noonu moom mooy suñu rôle on est plus simplement ay amuseurs publics du suñu rôle nekkatul rek jël micro pour nit ñi kontaan beeg déedéet am na leneen loo xamante ne mun nañ ko def te war nañ ko def moom mooy maanaam suñu rôle en tant que non seulement des gardiens des institutions gardiens du temple parce que li fay xew ci Sénégal ñun dañ koy relater ci sunu morceau yi mais bu ñu gisee ne y a quelque chose qui ne marche pas dañ koy wax te wax bi du yem Sénégal kese parce que léegi ak réseaux sociaux yi mun nga benn post benn vidéo mun na nekk luy wër àdduna bi donc je pense que pour l'instant taxawaay bi boobu ñu amoon mooy d'abord wax ci ensuite jëfee ko. si loolu yàgg nañ ko def loolu bien sûr bataille soo dégloo am naa benn projet bu tudd live bu gàtt dama koy def sama page Instagram chaque semaine damay génne benn son mais son yi may wax yëpp ci li xew ci town bi la li xewoon ci événement yi ba mu amoon ay gars yu ci décédé ba ñu lakk université loolu yëpp c'est des trucs yoo xamante ne ça nous marque comme yéen ni ngeen nekkee tey les gardiens wala en tout cas les témoins de votre temps di def ay interview et tout xam nga lii da ngeen koy posté mu denc mu ne fi c'est la même chose ñun dañuy def ay morceaux yoo xamante ne tey peut-être il est plus facile à quelqu'un d'écouter un morceau qui parle de l'actualité que plutôt que de ñëw c'est dans benn reportage boo xamante ne waa ji day filmer di xam nga ay nit ñuy wax mais si c'est en chanson
impact bi day gën a gaaw donc actuellement je suis très heureux aussi de voir que li ñu jot a def ak journal rappé am na yeneen conséquences parce que am na yeneen rappeurs yoo xamante ne ñoom tamit ñu ngi ci yem a créer ay projets yu mel noonu di wax tamit li xew ci seen environnement. Donc on continue à faire ces activités-là et on continue aussi à inspirer les jeunes. On aime bien que nos paroles, que notre position soient des positions qui soient relayées et que ce sont des positions qui soient interprétées. Je veux dire, aujourd'hui, on voit que les jeunes, ils écoutent plus, ils regardent beaucoup plus les réseaux sociaux qu'ils n'écoutent de la musique ou bien qu'ils n'écoutent l'actualité. Donc quand on fait ce genre de chansons-là, ça les motive, les refrains, ce sont des refrains qui restent, et ça les motive justement à eux aussi, tu vois, se lever et à défendre leurs droits. Donc voilà. Tout à l'heure, vous avez dit que les rappeurs doivent aussi intégrer les sources de dissémination. Oui. Ah oui, non, ça c'est un souhait. C'est un souhait. Il y a des personnes qui ont peut-être les aptitudes pour être aujourd'hui des députés, pour être même nommés ministres, je sais pas, pour occuper certains postes de responsabilité. Et ces personnes-là existent. Parce que dans le mouvement hip-hop, on a des gens qui sont d'une extrême intelligence, des gens qui ont un esprit d'analyse très très pointu. Et je pense que si ce n'est pas de la politique politicienne, il y a énormément de personnes dans notre mouvement qui sont capables effectivement de tenir certaines responsabilités. Donc moi je verrais bien des rappeurs qui seront à l'Assemblée nationale, des rappeurs qui sont des députés, je verrais bien des rappeurs qui sont nommés ministres et pourquoi pas un jour un rappeur qui est à la tête de ce pays, un rappeur président de la République.